asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk téléspectateurs yi ak mboolem mbokk téléspectatrices yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar dellusiwaat nag ak yéen ci seen beneen jotaay boo xam ni mën nañ koo tuddee fawaidul asrar ndax bu ne fawaidul asrar day doon njariñ yi nga xam ni dafa nëbbu ci anam yu bari te aju ci ilmul asrar wala xam-xamu baatin ñu baaxoo cee ànd ak ki nga xam ni miin ngeen ñu ak ñoom ak moom ci jataay yu bari yu ñu faral doon amal muy Serigne Djily Abdou Khadr Ba dëkk ci Touba Daarul Minam ak it fii ci Ndakaaru di fi faral di nekk ci Parcelles Assainies unité 3 ci wetu cinéma bi kon nag tey moom lañ ñëw fas yéene àndalaat mbokk yi jataay bu yees boo xam ni danañ ci fàttali lu bari loo xam ne waxoon nañ ko ci jataay yi ko jiitu waaye danañ ci waxtaanaat ci loo xam ni xajul woon ci jataay yi ko jiitu ndax fàttali mënta ñàkk ndax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin fa zakkir sa yazakkaru man yaxsha kon gannaaw ak diinu nasiha diine laayante biir la te laayante biir weesul mbokk yi fi jamono toll ñiy woote woon ni damaa xam bari nañ ñiy woote woon ni damay ñaan bari na wañ ñiy woote woon ni damay faj bari nañ waaye dafa am lu war a jiitu laata woote gi te mooy xam gi al ilmu qabla al amal kon nag bu loolu yépp dajee lalu ci kaw ak taqwal ilaahi te mooy ragal yàlla loo ci jëf dana sell te koo ci jëflanteel da nga ci seddu suñu borom moo tax ñu ñemee ko xam ko muy kenn ci ñu nit koo xam ni ndax wa ma shahidna illa bi ma alimna kon loolu moo waral ñu am sañ-sañu dagaanaat ko defaat ak moom jataay boo xam ni mbokk yi danañ ci waxtaan xam-xam dana ci feeñ waaye ndéem waxtu lañ ñuy tënkal lépp du ci xaj li ci des ñi ci des rek mën nañuy jël numéro téléphone am incha allah buñ ko baaxee mbokk yi ñuy seetaan su ko defee moom jokkoo ak moom rek mu laabiri leen kon nag tamit boobu introduction la woon rek ñu baal ma ndax dama ko namoon loolu namm ko ci jotaay bi sëñ Djily ma bàyyi nga nuyoo mbokk téléspectateurs yi lay seetaan namoon nañ la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu aoudu billahi min ashaytan irrajim bismillahi irrahmani irrahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli saddid lisaani nawwir janaani safi amaani zid baraayi mbokk yi ñuy déglu ak di ñu seetaan moo xam fii ci biir réew mi la ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu ci ne sa tur ak sa sant di leen ziyaara ci weeru mag bi ñu nekk muy weeru koor di leen ci baalu ak di leen ci baal ak di ñaan suñu doom lépp ñu ci jaamu mu nangul ñu ko te mosu nañ ci lépp loo xam ne day yàqu koor te may ñu fekk ko ay at yu bare nga xam ni moo guddi googu moo ëpp juróom-ñett fukki at ak ñaar yoo xam ne nit ki jaamu na ko yàlla jaamu yàlla gu nangu kon ñi nga ñaan guddi googu suñu borom dajalu ñu ak moom te nangul ñu ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddam di jiital nag ci nuyoo bi sahibul fadila xalifatul aam li taifatil muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaqa ayyadahu llahu wa nasarahu kon nag Cheikh Moussa ñun ñoo la gën a namm it mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy faral di topp lu bari ñoom ñëpp di leen ziara kon bisimilah tafaddal. waaw sëñ Djily xam naa duñu guddal ndax am na mbokk yoo xam ne ñàkkul ni mbokk yi kooku mooy Serigne Djily Abdou Khadr Ba fàttali leen rek kan mooy Serigne Djily ndax xam naa wax ci sa bopp du yomb. waaw sëñ Djily de taalibe la ab jullit la jàng na comme ni ko donga daara yépp defe jàng alxuraan jàng diineem ci école arabe yi fii ba am ci ay lijaasa jàng majalis soo ko gëstu na xam-xamu nasaraar bu ñuy wax xam-xamu nasaraar rek dafa ëmb lu bare ci fànn yu bari ndax boo koy nasaraan boo koy jàng ci naxu jamu taksir la su dee mufrad bi dangay wax sir mooy benn secret kon buñ xasee bi wax lasaraan rek mooy boolem loo xam ne nëbbu na rek loolu dugg na ci biir waaw xëy na nag du jotaay bi lu ñu may pour ñu tasaare ko noonu waaye daal ci gàttal taalibe la ab jullit la bokk fu baax fi mu war a bokk di jaamu ko tu yàlla
ci tënk daal loolu laa la ci mën a dëgg la jërëjëf Serigne Djily Abdoul Khadr Ba jërëjëf mbokk téléspectateurs yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp kooku mooy Serigne Djily ci ñi ñuy door a topp ci jataay bi waaye ñi ko miin it amaat nañ ko jataay bi yees sëñ Djily damay sàmmonteeg waxtu wi rek tey dama bëgg nag ñu njëkkee ci lasraar ndax bu ñu nee lasraar da cee bari loo xam ne nii lii laltaay bi lii ponk bi ci njëkk day doon al ismullahil azam te mooy turu yàlla ndax wala zikrullahi akbar tey wattaqullah wa yuallimukumullah waaye nag li ma ci gën a yitteel turu yàlla ak ku ciy dox ak luy turu yàlla sëñ Djily. alhamdulilah turu yàlla wax nga ko mooy asmaullahi moo koy wax ci arab mooy turu yàlla yàlla nag moo ko njëkk tudd ci alquran ndax moo wax ne walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha yàlla am na ay turam yu sell lu leer ni ngeen ci ñaane kooku isnul am la pour ñëpp waaw ñëpp mën nañ cee jël daal ci ñaane mooy tur yàlla ak noo ci mën a ñaane ak noo ci mën a ñaane du am benn xatar ak danger waaw xanaa dinaa ko leeral léegi nag ci biir tur yàlla yooyu nga xam ne dikk na ci alxuraan bu ñu ko nemmi ko bu ñu ko càmbaree mooy 99 tur yàlla waaye nag borom xam-xam yi nga xam ne dëgg-dëgg ñu wax ci ismullahil azam mooy allah mooy sultaanul asma ndax bañ càmbaree hadis yi ñëw di wax ci ismullahil azam yépp dañoo fekk ci biir allah am na hadis bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ne mu ngi ci bismillahi rahmaani rahim am ci bopp da wax ne allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum am ci bopp boo xam ne dafa ñëw ne allah kon allah ci boppam soo ne allah rek yow tudd nga jëmmi suñu borom ci ni ma la ko mën a waxee mi ngi mel ne rek ci ni ma la ko mën a misaale masalan Moussa ay meloom nu mu mel Moussa dafa gàtt Moussa dafa njool Moussa mu njool mi ci ay meloom Moussa dafa baax Moussa dafa tabe ndax nga mën a waaye soo tuddee jëmmi Moussa rek moom tudd nga boole nga loolu lépp mooy allah moo tax ñu ne mooy sultaanul asma ismullahil ahsan nag mooy ismu zaati mooy ismu zaati amul ismullahil askar am na benn xam-xam bu ñu ko masala benn bon xam bu ñu ko masalaay ñoo ko lan mooy ismullahil ahsan mu ne moom nañ ko wax ismullahil askar bu pare ismullahil askar amul yépp ismullahil ahsan waaye nag ci waxin maanaam boo déggee nag ñuy wax ismullahil ahsan bu dee ci wàllu lasraar loolu martaba lay doon comme ne alquran di wax ne walaw anzalna hadha alqurana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah am na ñoo xam ne am nañ martaba ci alquran bu mu taxawoon ci aw daf jàng ko dañoo mën a tasaaroo kon ismullahil azam dëgg ismullahil azam allah mooy sultaan asma waaye nag martaba lay laaj te lii ci des yëpp ay sifaat la ay melo la ci biir am na jamaal am na jalaal am na kamal waaye nag dafa am xaas soo liggéey ñoo ne nañ ma jox ndigal ci turu yàlla wala damay ñëw sàkku ci yow turu yàlla nit ñi nag wutatuñ turu yàlla turu yi la ñuy wut ndax ayatullahi yi lu am ba noppi la turu yàlla nag da nga ñaan waaye ayatullahi lu am ba noppi la masalan moo ne allahu latifun bi ibadihi loolu lu am ba noppi la waaw moo tax nag danga koy jàng su fekkee ci xaatim nga koy jaar danga ko war a jàng su fekkee ci tur yàlla nga koy jaar danga ko war a jàng su fekkee ci masalan kamaatara nga am kooku danga war a xam luy xarwa ak charte yi ak li muy laaj ci biir ak it nga xam ne ak nga xam mbirum rawaan buñ la wane ak nuñ lay wane ak nan nga koy xamee nan nga koy firee ak buñ la teree ak suñ la digalee ak suñ la génn waaw man léeg-léeg gëj naa ko def nag xalwa ndax xam ne léegi sama jot gi moom ma ko dul may waaye man daanaa dugg xalwa benn fan xalwa rek ñu ne ma génn sa aju xaju la ci ay waxin rawaan léeg-léeg benn mën nañoo ñëw haatif mën nañoo ñëw jaxaral mën nañ laa wax ci ay naraw muy ilham ci ay jéngaar waaw dëgg kon sëñ Djily ndax fawaid yi nekk ci xalwa ci lépp la fa doon ci aajo doomu aadama bi nga xam ne moo ko ci tax a dugg ci xalwa njëriñ li ci nekk
maanaam gaaw gi mu gaaw ci ki ko xam waaye danger yi ci nekk ci nga xam ne mi ngi koy def di ko defal nit te xamu ko lan conséquence ñoo ci mën a nekk. waaw nit moom ak fànn lépp looy def te xamoo ko moom yàq ngay gën a def ci defar waaw lépp lu nit di def ak fànn boo jël nag te xamoo ko moom yàq ngay gën a def ci defar rawatina nag lu jëm ci xalwa nga xam ne dañuy laal surtout yi ñu tuddee talsam moom fànn la boo xam ne nit ki da nga ko war a jàng ba xam ko ku gaañu ci lasaraar rek loolu moo la gaañ talsam moo xam ki koy def ak ki ñu koy defal. waaw parce que xam nga alxuraan yàlla suñu borom dafa ne wa laqad yassarna al-qur'ana li zikr tey si boobu mu ci am moo tax alxuraan ñaare nit sikkar ci ba gaañu ci dafa jafe yombul dina am nag waaye yombul waaye ci talsam nag nga xam ne moom amul benn protection boo xam ne garantie mi da nga koy xam rek xamoo ko nga def ci faux pas buy dal sa kaw noonu mu amee doole rek noonu lay dale sa kaw mu ngi mel ne camion boo xam ne amuti frein waaw booy dawal camion boo xam ne amuti frein moom talsam noonu lay def waaw moo tax luñ la ci jox war nga ko xam fi muy jógee ndax da ci am yoo xam ne nuzul la yoo ko wàcce ci xadara bi am yoo xam ne nit ki moo koy jàng ba xam ko mën ko tëgg ba génn ko am ci yoo xam ne ibham la day lëm rek da ngay gis ñuy bind faaxul jàmm xamata fekk boobu ay aaya dañ ci tënk rek fàttaliwul xayraat xam ne ay denc lay doon mooy ilham. jërëjëf Serigne Djily Abdoul Khader Ba jërëjëf mbokki téléspectateurs yi dégg ngeen ko al ilmu dafa am solo te mooy xam nit ki boo xamee ba pare sooy def doo tatone doo làmbatu da ngay mën a dox jawal jëm ca fa nga jëm waaye nag mu lalu ci kaw as-saalih te mooy lu sell kon nag nañ bàyyiwaat xel jamono ji wax ji bari na mën a ji bari na ñi woote woon ni damay ñaan bari na waaye fekk wane woo kiraama amaana duñ la gëm kon yooyu nañ ciy defaat te dabbur di ko settantalaat xool ñi ñuy jëflanteel sëñ Djily dañuy ñëw nag ci li nga xam ne tey nit ñi dañoo nekk ci ay jafe-jafe surtout période bi ñu toll kenn ku ne xam na ni nit ku def soog même bu wéree soog ba dina def ci moom impact te àdduna bi dafa def soog bi mooy pandémie bi laal crise àdduna bi crise bi muy Covid bi laal na secteur yu bëree bëri ñu bëri nga ci dund ay jafe-jafe mais dama ciy jot ay retour yu bëri surtout ñi nekk wàllu bitim réew jamono ñoom dañ ma ci gën a bëri lu ñu may interpellé ci yenn yi sa njir ñi nekk bitim réew tey di dund ay jafe-jafe ci misaal jëflante nañu sëriñ yu bëri ngir ñu ñaanal leen ci mais yàlla dogalul aaju juñ ci doon sàkku ñu am ko buñ ci yemoon rek mu neex waaye dañuy woowaat ñooñu dootuñu leen mën a jot muy ñaar yu metti tey sëñ Djily ki nekk bitim réew doon liggéey ñu wàññi ko ci barabu liggéeykaayam wala mu bëgg ay këyit mënu koo am ñooñu nan la leen mën a ñaanalee ndax fa aynamaa tuwallu fa samma wajhullah yàlla mi ñuy ñaan moo nekk fépp waaw kon nag tey ñaanal ko te doo ko jox dara te ci turu yàlla sëñ Djily kurus. alhamdulilah waaw xam nga ñaan moom dafa am yoon yàlla nag mooy nangu ñaan waaw yàlla mooy ñamu ñaan ndax am na ci loo xam ni ci jëmmi nit ñi lañuy doon am na ci loo xam ni jëmmi sëriñ bi lay doon waaw ndax nit ki moom lu mu metti wax ko li nga xam ne moo mën a nekk ndax boo fekkee loo xam ne mustahil nga bëgg cee ñaan loolu du sotti waaw nit ñi nag am na ci ñoo xam ne dañuy yàkkamti boo xam ne dañ leen a bëgg a xam nga ñëw ci nit mu ne dama lay ñaanal bu subaa nga gis ko boobu dalaa bëgg na day lekk sa xaalis loolu mënta nekk waaw nit ki boo ko ñaanalee ñaan ci boppam day dem wuti ay mbokk ñaan day wuti ay mbokk day ay mbokkam nag soo ko ñëw diir boobu mu def ay mbokkam nag xanaa dana jël ay fan waaw waaye bu ñëwee mu la ñaanalee tey su ko gis ko xam leen ci ma ko garanti kenn waaw xam naa daal soo amee aajo boo ñëwee suñu waxtaanee yàlla def na moom man sirru laa yor na xalwa bu ñu waxtaan léegi sax li tax ma koy def lu rëy lay doon xanaa ma defal ko sama jëmm laa koy def wala boog mu nekk mbir mu rëy waaye su dee aajo nit ñi rek man sirru laay jëfandikoo sirru léegi laa ko bàyyi sax waaye bu ma ko masaan a defal nit mën naa laa jox
mën naa la jox àpp lu nekk nag lu mën a ñaari fan ñetti fan waaye mën naa la jox àpp boo xam ne balaa boobu yàlla dana def soo gisul lépp di nga gis dara li ma la defal gisuma dara moom dama ko wax waaw moo xam ci wàllu kayit la moo xam ci wàllu yokk fi nga nekk la dara moo xam ci wàllu ubbiku la ak lu mu mën a doon moom bari na ci ay mbër ñoo xam ne wax dëgg yàlla suñu borom daan na ma ci sutural lu bare mënu ma ci wax benn mu ñëw ci wax ñaar. mais bu fekkee ñi fa wàññi ci liggéeyukaay sëñ Jili ñu bëgg a delluwaat ci barabu liggéeyukaay boobu. déedéet bul bëgg a delluwaat ñaaral nga am beneen rek waaw dangay ñaan nga am liggéey bu ko gën waaw. waaw ñaan dafa am nañ koy defee. dëgg la. jóge naa ci barab bi faaw ma dellu ko déedéet ñaaral nga am beneen bu ko gën. bu ko gën ginnaaw jóge nga fa. ñaaral nga am beneen. boo ko ñaanalee moom beneen bu fekkee boobaa gën ci moom yàlla mën na ko delloo fa fa. dëgg la waaw. et ci mbokk yi mu ngi noonu kookoy Serigne Jili Abdou Khadre Ba dégg ngeen li mu leeral ndax li may faral di wax rek xam-xam rek a wóor te ñun dañ koo naw ñun dañoo bëgg xam-xam dañ koo naw ci xam-xamam ba waral dañuy yàkkamti ci jataayoo ak moom amaana li ñuy jataayoo ak moom sax bëri na ci loo xam ne du mën a génn ci kaw ci télé wala muy jàll ci écran waaye képp ku ko ci jokkoo ak moom daanaka di nga mën a xam kii di wax li muy wax fan la ko teg boo jëflanteek moom nag soxol gën a sedd ndax lim lay wax ak la muy jëf du woroo daanaka jokkoo leen ak moom rek ci kàttanu suñu borom sax borom dana leen defal tawféex ci kàttanu suñu borom sëñ Jili dañuy ñëw nag ci wàll wi nga xam ni bëri na tamit ñu nekk bitim réew di ma ko interpellé ñaare bàyyi soxna ginnaaw amaana leneen mu nekk ci leneen naka su dul noonu ak ñi nga xam ni waajur lañ am doom ju jigéen bañ mu jàdd yoon wala mu njaaloo tey ku bëgg am sa soxna kenn du njaaloo ak moom wala kenn du séq ak moom ndax loolu am na lu ñu leen mën a liggéeyal. waaw loolu moom du waa bitim réew sax ñu ne fii sax képp koo xam ne da nga am soxna mag ñi dañuy wax soo amee soxna dañ koy ñàkk sa alal it da nga koy ñàkk. bu njëkk ñu ne la sawu fas da nga koy ñàkk ko mooy aar ba nga xam ne dara du ko mën a yàq. waaw nit lépp lu mu fonk lépp looy wut ba yàlla jox la ko war ngaa góorgóorlu ba du génn ci say loxo ndax bokk ci fulla nag. waaw ndax bokk ci fulla waaye waroo xaar ba am accident rek nga soog a jóg waaw lépp loo bëgg ba yàlla jox la ko. dana war a fexe loo xam ne da nga koy téye nag ñaar la da nga koy téye ci saahir téye ko ci baatin. mais baatin bee jafe nag sëñ Jili da nga koy téye ci saahir téye ko ci baatin. ne danaa ci joxe benn koo xam ne dangaa am koo xam ne kuy mooy yàlla boo bindee fii ne izaa jaa nasrullahi nga bind ko benn yoon nga maas ko sàdd ko soqi ko tomb ko peta janaaw yi dana la ci wax ñaar boo ci am baax na ñaar yi duñ mooy yàlla. ramatu du mooy yàlla. li tax du mooy yàlla ñaar yooyu seen tàgg boo ci am nga lakk ko boo ne ko saafara si li nga xam ne day mooy yàlla njaalo la wax de. ñu naan ci sangu ci. kooku dootu mooy yàlla. muy góor muy jigéen. muy góor muy jigéen. mbokk yi loolu sëñ Jili da ko bu fekkee tamit sa soxna da koy def. nga def ko noonu ànd ak moom si woo ko li ñuy wax si woo ko ànd ak moom jotee ak moom bu fekkee kuy mooy yàlla dootu mooy yàlla. waaw am na yeneen ñoo xam ne ñu liggéey waaye ñoom moom yomb na mën naa ko joxe ku ko bëgg a jël jëfandikoo ko. dëgg la mbokk yi mu ngi noonu loolu sëñ Jili da ko may ndax ñaari njanaaw yooyu nee na duñ mooy tey ku mën a bind izaa jaa nam ko waxee rek daanaka bu ngeen ko jëfandikoo noonu yi dana doon li nga xam ni waaye nag la ci des moom bari na yoo xam ne ay code la yoo xam ni du lépp la ñuy mën a wax ci kaw ndax bañ nañ ko ba ni asraar lu nëbb buñ ko xasee ba weer ci pénc rek doonatul asraar secret mooy lu nëbb sëñ Jili bu fekkente ne ñu nekk bitim réew it tey amaana yàlla dogal ñu ne fa ci xat-xat yoo xam ni ñoom it dañuy naan sàngara wala dañ leen a xabtal te seeni mbokk leen ko def fii ngir iñaan la wala liggéey la wala lu leen dal wala soit que caabi féete na leen fa ginnaaw ñu war a leen cee ñaanal. waaw loolu moom buñ ci jokkoo bu soobee yàlla dana leen teg ci yoon loo xam ne yàlla dana ci def tawfeex dana gis bunt moo xam ne ku ne ci ay loxo wala ku ne ci yeneen jafe-jafe ndax loolu moom suñu liggéey la te am nañ fu ñu fa xam nañ fu ñu war a jaar ba loolu sotti. dëgg la jërëjëf kon mbokk yi mi ngi noonu waaye sëñ Jili ba tey dañuy desaat ci wàllu xaajo yi nga xam ni
xam nañ ni yàlla tëlewul dara te li mu yor du jeex te lépp jaam ñee ko tax a jóg te lu mu ñu si joxit du doy kon sëñ Jili nit ñi nga xam ne tey ñi ngi fii ñoom it bëgg a dem bëgg ku leen ñaanal yoon wi yomb li ñuy lijjanti muy taw feexe seenu yaram neex ba amaana ñu ubbi ko. waaw ubbi ko de moom ñëpp ko soxla ndax wërsëg moom jamono ji daanaka nit ñi ñëpp moom la ñu xool. te Cheikh Ibra Fall daana wax ne lislaam bi àndut ak wërsëg nee na fas wu yooy la fas wu yooy. fas woo xam ne dafa ràgg. nee na boo dàqee doo jot kenn te ku la dàq jot la rawatina nag suñ jamono ji boobu wërsëg moom doo mën a def lu bari. waaw wërsëg nag sangatu la ak ku lay sikkaral maanaam ku lay ñaanal ci tur yàlla ak ci sangatu ñaar yooyu ñoo koy joxe sangatu ma benn mën naa nekk alxuraan benn mën naa nekk sunguf. waaw waaye nag li nga xam ne moo ci ëpp doole nga dem ci sëriñ boo xam nag xam na yoon wi mu ñaanal la ci kurus wala moom mën naa yàgg lool léegi nag nit ñi dañuy danga leen xam nga ñaan comme jàpp la day toj. nit ñi leen dañuy yaakaar ne boo xasee ba ñaan lu benn yoon rek yow li ci sa dund waratoo ñaan déedéet ñaan comme jàpp la day toj da nga ko war a di yeesalaat. waaye sëñ Jili li ma yem ci kurus mooy bari na ñoo xam ne tey toog nit ki wan la ginnaaw nekkul ak yow nga jël sa temps di ko sikkaral ci kurus ndax kurus moom day dem direct ndax numéro téléphone koo soxla bu nekkoon ba Australie te juumoo benn chiffre borom ngay jot. waaw man moom li may ñaan ci kurus pour nit ki nga ajom faju wax naa la léegi secret la duma ci weesoo yow 1 heure de temps bu fekkee la ma la wax li ñu waxtaan nangu nga ko. li muy laaj mën nga ko. dama ciy def du weesu ak yow 1 heure de temps du ma fi nekk di wér di jëmale ay ñetti fan ñeenti fan waaw. te lam ciy sàkku dana. dana ci gis lu bari dana. ay ca mu ko kon mbokk yi jël leen numéro téléphone am daanaka jokkoo ak moom muy 78 592 74 74 wala ngeen woo ko ci 76 ci whatsapp bi muy 668 11 02 76 668 11 02 mi ngi Touba waaye képp koo xam ne làmm nga ko it bu nekkee Touba wala Parcelles Assainies unité 3 ci wetu cinéma bi di ngeen mën a gisante ak moom. sëñ Jili dañoo toll ci jamono boo xam ne jamonoy xëccoo la ñenn ñi poste falu yi dafa nekk ñenn ñi di xëccoo yenn direction yi ñenn ñi wàllu remaniement sax bëgg na bu amee bu leen fa jële wala bu amee it ñu dugal leen ki bëgg ku ko ñaanal ngir mu falu ndax moom yàlla tëlewul dara tey lépp a ngi ci biir secret yi. waaw xam nga nit moom fépp foo ne maanaam loo nekk te ñu bari bëgg ko soo ko yëgee yaa ngi ca xëccoo soo ko yëgul yaa ngi ca xëccoo. waaw maanaam loo nekk rek te ñu bari soxla ko soo ko yëgee yaa ngi ñi nga xëccoog yow soo ko yëgul ñi nga xëccoog yow ndax ñu bari place boobu dañ ko tëj la xam nga nit bu ñëwee ne la dama bëgg nga ñaanal ma ci place sangam te place boobu nit a fa ne. kon moom bala faa dem kooku jóge fa. kon loolu xëccoo la. kon ka fa nekk war naa faga. ko fa nekk bu bàyyee boo xam loolu nag soo bàyyee sa bopp nag soo dee faloo naa rek léegi bàyyi sa bopp. da ngay xëy rek ñu jëlee la fa loo xam ne la fa jële waaw moo tax nit moom mooy dama la wax sànq rek loo yóotu ba am ko. ñu yam fu lay téye ko nag li ñu la wax doo fa jógee nag waaye mën nga faa yàgg mën la defal loo xam ne moom da nga fa yàgg moom doo jógee ci barab moom kenn waru ko wax nit waaw ginnaaw waat dëgg ñu la ñu fi bàyyi ko moom waxuma la pare àdduna yi. waaye moom mën na nga yàgg fa nag. ak xol bu sedd. ak jàmm. dëgg la kon sëñ Jili xanaa loolu dana ma yóbbu sax ma dugal foofu ab laaj boo xam ne ci la ñuy génnee foofu jàll ci beneen tom muy kon jigéen ji nga xam ne dafa am borom këram tey borom kër bi sëy ba tàmbali naa yëngu ndax utal na ko wujj wala mu ngi koy waaj a wutal wujj wala ku ci bëgg a jiwoo sa borom kër bañ ñu jël ko ci yow. waaw xam nga mooy li ma la wax rek ni góor gi war a mën a saytoo soxnaam. ba du génn ci loxoom. ku jigéen kii noonu la amee droit saytoo borom këram du génn ci loxoom warta ñaanlu nag bañ am wujj. man moom ku ñëw ci man di ma ñaanlu loolu dama la wax loolu du ma ci ñaan. waaw waaye nag war naa mën a saytu borom këram. ba li war diggante moom mu ci def kéem sa ndaay kàttanam. te bu ko neexee am keneen ne waaw loolu moom am na fi. te dana déggoo moom neexul. waaw mooy loolu. ndeysaan kon mbokk yi mu ngi noonu xanaa dañuy jëkkanteeg waxtu wi rek fàttali leen ki ñu àndal mooy Serigne Djily Abdou Khadre Ba bu Touba Daaru Minam waaye nekk ci Parcelles Assainies unité 3
ci wetu cinéma bi kon sëñ Jili damay ñëw ci li nga xam ne nag amaana sëriñ su bari ci nax ay nit te fekk la muy def ak la leneen def dafa méngoo muy rab ni muy gàllankooree nit wala ci li nga koy yàqal méngoo na ak sixru ni muy def wala yeneen xeet lan mooy rab. waaw loolu moom kooku émission spéciale lañ ko wutal wax buñ ci bëggee wax mën nañ ci wax ñaari waxtu. waaw waaye rab moom lu am la wala mooy wax rab wala muy wax rawaan wala muy wax boromi gaay yi. waaye yooyu yëpp jinne la rek jinne moo am ci alxuraan. waaye wolof nag alxuraan am na foo xam ne ifrit la tudd am na foo xam ne shayatin la tudd. shaytaan ci jinne la bokk. wala fit noonu la ko defee am na rawaan boromi rab nangam wala boromi àndandoo. waaw am na ci jinne yoo xam ne nag dañuy yàq alxuraan wax na ko. dañuy yàqal nit ki façon yàq bu nekk la mën na yàq wërsëgam mu doon dara mën naa ëmb ñu yàq ko mën na ko téye am borom kër mën na ko téye am soxna mën na ko téye ba du mën dara. maanaam mel na yaram moom dafa diis yooyu yëpp daf koy def. comme ni ko liggéey bi di ko defee ak di ko cat di ko defee. waaw. dëgg la ndax am na lu koy mën a fekk loo xam ne bu ko nit gi di jëfandikoo wala ñu ko koy defal amaana ñooñu rab yi duñ mën ci moom dara muy jinne yu saay-saay. waaw li ci am xeetu rab nag yoo xam ne rab yi cosaan la yoo xam ne ay maana kii maanaat. yooyu dëgg bopp la pour dindi ko ci nit. waaye rab yi nga xam ne day gaar nit ki rek yooyu moom mënees na ko tàqalee moom wala bopp nga fexe ba dootu ko yàqal. moo ci anam bu mu ko daan yàqalee rek mën nañ ko fexe ba fegal ko. waaw ba dootu ko yàqal. incha allah ayca mbokk yi mu ngi noonu kon nag jokkoo leen ak Serigne Djily Abdou Khadre Ba mu dimbali leen ci yéen ñi nga xam ni wër ngeen fu nekk ci mbirum rab ndax dégg ngeen li mu ci wax fi mu toll nii dañuy sàmmonteeg waxtu yoo ndax lu ñu wax rek day tënk ndax tey damaa bëgg a dugg ci tawat ak jàngoro yi nga xam ni xëy na am na luñ ci xam loo xam ni bëgg nañ ko koo laaj mu baaxee ñu ko ndax daaw ci sax wax lu bari kon Serigne Djily damay jàll nag ci li nga xam ni dafa aju ci wàllu ñaar ñu bëggante ki bëgg a denc soxna bëgg ku ko ci ñaanal pour ñu defal ko ci diggante ba mu gën a ratax laata mu koy denc. waaw loolu moom mën naa nekk ñaar ñu bëggante moom yàgg nañoo ñaanlu sëy bi am loolu moom dañ ci am na. bu ñëwee incha allah moom buñ ci waxtaanee rek. mën nañ ko defal loo xam ne yàlla day rataxal seen diggante. waaw kon sëñ Djily nag xanaa fi may duggee ci wàllu tawat yi nag mbokk yi mooy hémorroïde ndax dama ciy gis barki dem moo njaay kaa boo xam ni ku ma ko waxoon du ma gëm koo xam ni dañ koo jàppoo tegal ko njëgënaay ci njëgënaay lay toog buy dox day yàng tànk yi keroog sama dafa mel ni àdduna bu tukki di jooy tamagum jëmm sëñ Djily maam hémorroïde tawatu hémorroïde mooy lan. waaw xam hémorroïde kay moom am na ñoo xam ne hémorroïde da leen di rey hémorroïde day rey waaw hémorroïde maanaam partie lay nekk ci français ma yox hémorroïde boo dee arab bawasir la ko tuddee al bawasir wala nga ne basura su dee mu fàll ci suuf lay nekk. léegi nag force bi ngay force noonu maanaam nga xam ne seere moom ku koy def rek xamal ne am nga hémorroïde moo tax daanaka nit ñi ñëpp am nañ hémorroïde. waaw am na ci beneen boo xam ne nag day daw si biir. am na ci hémorroïde boo xam ne day daw si biir moo tax ñaare ci ki ngay dem na ko xam. ndax li ëpp ci nit ñi fi mu ne li ñuy joxe garabu hémorroïde mooy garab boo xam ne bokk naa la si biir daw fekk boobu loolu rek fajul hémorroïde am na ñoo xam ne hémorroïde day daw seen biir ñuy génn deret yu bari. am ñoo xam ñi ci ëpp nag daf leen di seeraloo waaw waaye man am naa ci ñoo xam ne dañ leen opéré ba pare mu ñëwaat ma faj leen ci am naa ci ñoo xam ne dañ leen doon bëgg a opéré ma faj leen ci hémorroïde loolu moom am naa ci garab yoo xam ne yu kii man la ci. moo xam bi ci biir la wala bi ci biti. maanaam bi ci biir mooy génn ci biti. mooy génn ci biti. force bi ngay force noonu. moo xam bi daw biir wala bi koy seera bu mu ci mën di doon. tey jii bu ko nit ki fajul sëñ Djily amaana bu toll benn dayo bi lan la ko mën a indil ci ay conséquences. dégg nga li ma wax hémorroïde day rey nit koy foofu xanaa foofu la ñu jox waxtaan bi foofu la yem. dëgg la luy rey moom mën naa gàllankoor leneen lu raw rey kon jërëjëf mbokk yi dégg ngeen ko yéen ñi nga xam ne amaana wëri ngeen ci hémorroïde traitement bi sonal leen ngeen fere ci lu nekk sëñ Djily damay jàll ci loo xam ni asma sonal na ñu bari. asma ci gone yi ci xale yi la ëpp waaw xale yi la ëpp ci mag ñi. mooy raakol yi nga xam ne moo yor nooyi gi. raakol boobu mooy fatt. am nañu nag ñu ne nag nee nañ du wér waaye man de dama lay faj ba nga wér. ba mu wér su dee gone ñaari yoon laa lay jox garab nga wér su dee mag da nga naan garab bi weer asma dama koy faj ba mu wér. ak sëñ Djily lu mu yàgg lu ko nit ki yàgg traité ko dama koy faj ba mu wér su dee xale ñaari yoon laa lay jox garab
fajuma ci kenn nit fajuma ci ñaari nit. su dee mag garab yi soo ko jëlee weer am na yoo xam ne bu ñuy ñëw seen pompe la ñuy indaale am leen dox tagal pompe bi fa ñu ko jël garab waaw. mais signe asma nan la ñu mën a xamee signe ne asma la. signe asma mooy lu bari gars yi wax nañ ko mooy déqu nafs booy nooyi gi di kii wala ngay nooyi mel ne da ngay wëlis loolu day am mbir mi ci biir wala booy tëdd guddi ngay mel ne lu fàtt. am na saqat yoo xam ne saqati asma la. yooyu bokk na ci ay màndargaam. dëgg ndax dafa xaw a niróo ak yeneen tawat yu bari yoo xam ne te bokkuñu. mais asma moom ku ko am rek xam ko. dëgg la ayca jërëjëf Serigne Djily xanaa njëkkanteeg waxtu wi rek mbokk yi mu ngi noonu yéen ñi nga xam ne am ngeen feebaru asma wala hémorroïde wala xeetu rab bu mu mën a doon wala li ñu door ba fi ñu toll rek te it sëñ Djily day tënk rek ndax li ñu may ci waxtu dafa xaw a cate lool moo tax daanaka day tënk jokkoo leen ak moom képp ku ko ci woo di nga ci am xol bu set ndax lépp lu mu ci wax rek amaana lam denc moo ëpp. ndax day junj rek du mënuñoo wax ci penc lépp sëñ Djily damay ñëw nag ci ngal mooy lan damay dégg ñu koy wax ngal am nañu ko tuddee comme siti nga xam ne day génn ci yaram am na ci lu ñuy tuddee taabu ngal nag man ngaa dem ci bu dee hôpital yi moom duñ ko faj waaw ma gàttal la ko foofu man ngaa dem ci junniy sëriñ kenn du ko ci man gis naa ci koo xam ne wër na fukki at ak juróom di faju fan yére ci ginnaaw am na ko ma ci faj koo xam ne wër na juróomi at fu ne dem na fa waaw ngal dafa laal ci mbirum seytaane dafa mel na lu am sax nekk ci biir soo mënta rey sax woowu ci biir rek mënu ko même boo nee bañ daggee tànk bi teewul day dem ci biir day dund waaw ma waxaale ci nag mbooleem góom ñi ne ci feeñ ci biti moom kuñ ci nar a dagg tànkam nañ ma ko indil ma ñëw dagg tànk bi moo xam kortu la góom buy feeñ ci biti rek moo xam ngal la moo xam góomu robaali la moo xam góomu nangam buy feeñ ci biti tam tële ñu nar a dagg cër tànkam nañ ma ko indil waaw ñu wër ba dajal nañ la indil nañ ma ko indil waaw ah sëñ Djily day tey moom wax nga moom waaw maanaam da ci am loo xam da ngay faaw nga dimbali doomu aadama yi dëgg la waaw pour que moom su dee ngal moom fukk fan bu mu la joxee garab yi ñett yoon loo lay jox garab gi saxuy dee te nee na li ma la ci dolli dootul la dala ci li def sa dund dootoo am ngal moom bu fekkee kortu la waaw korte liggéey la buñ lay sànni benn mën naa nekk ay góom ci sa yaram benn mën naa naa tëral beneen feebar ci biir bokkut ak loolu waaw ay korte moom lu yomb ci la moom di waay sëñ Djily waaw ah waaye ndax amul ay korte ak ay liggéey yooyu moom am na ci yoo xam ne cuuraay laa lay jox rek nga suuru benn yoon mu dee mais ndax am na loo xam ne nii boo maam laata muy dal nit ki sax nit ki bu ñëwee nga defal ko mën na ko defal benn daf bo kiraay waaw am na ci yu gànnaar yoo xam ne boo ko defee kenn du la kort kenn du tibb sa tànk kenn du la liggéey loolu ay def lañ lay delluwaat ci moom waaye yow nag dootoo def kenn dara de dëgg la jërëjëf sëñ Djily tawati yu xel mooy lan yuqeel moom la arab tudde xaaluqa am na yuqeel yoo xam ne lekk gu gaaw moo koy def wala ngay naan gu gaaw su dee liir am na lu ñu tudde ñett ak put liir daf koy def pour ñett put gi xam ne pour mu yaatu waaye am na ci yoo xam ne nag feebar la yuqeel am na ci loo xam ne moom feebar am na ñoo xam ne dañuy yuqeel bu méttee métti nga xam ne fu ne la ñuy dem waaw moom it garab yi ma lay jox du passé yow ñetti fan nga wér am ñoo xam ne benn fan sax nga wér du tàggoo yow. dëgg la sëñ Djily gis naa enzyme tamit muy faral di dal ñu bari ñu ne day am lu ciy laxasu ndax di nga ko fekk am déet. waaw yooyu lu yàgg faj la enzyme moom nekkul lu jafe ndax enzyme yi ci gën a bari day période ngelaw lay ëpp période ngelaw nga xam ne day rax yi fi saytaane waaw. dëgg la jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ak mboolem mbokki téléspectatrices yi dégg ngeen Serigne Djily li muy faram-fàcceel ci tawati yuqeel ak ngal waaye tey sëñ Djily dafa wax loo xam ni néewaa nañu dégg ko ci moom képp ku am góom buy génn ci biti moo xam robaale la moo xam góomu ngal la ba ñu àgg ci war a dagg sab tànk wala sab loxo balaa ñu koo dagg nañ ko indil tey moom sëñ Djily dafa wax waaye nag numéro yaa ngi noonu affiché jël leen ko ngeen jokkoo moom yéen ñi ci wër ba dajal ci lépp li sëñ Djily junj fii ak yow mi dégg ci waxi sëñ Djily loo xam ni bokkul sax ak li mu junj te nga bëgg a jokkoo ak moom woo ko rek sëñ Djily damay ñëw ci loo xam ni tas na kër yu baree muy góor bu néew kàttan. waaw góor bu néew kàttan de
man li ma ci jaaxal ci jamono bi gone yu ndaw lay gis ñoo xam ne dañuy néew kàttan nañ gone yu ndaw. te toll ci seen diggu doole. toll ci seen diggu doole fan ñaan ci ñoo xam ne bu yàggul ñaar fukki at man amagul fanweeri at ba noppi néew kàttan. am na ci xeeti néew kàttan yoo xam ne nag rab daf koy def waaw dalay téye ba doo man waaw am na yoo xam ne nag yenn feebar yi comme ni nga ko xamee ay diabète ak ay hypertension ak crise cardiaque yooyu day néewal kàttan nga xam ne feebar moo la koy jox wala ngay jël yenn comprimé yenn garab yi ci yoo xam ne soo koy jël rawatina yi nga xam ne day calmer ay nerf yooyu da ngay néew kàttan waaye moom su fekkee koo xam ne naturel la xam ne cholestérol bu bari defu ko am na lu arab lu tudde al kirsch man nit ki biiram day rëy ba am beneen biir ci suuf nga xam ne day fàtt sidit yi war a dem ci sàkkara si kooku moom il faut mu def tamrin il faut mu def sport waaw il faut mu def sport waaye moom defal nañ ci garab yoo xam ne moom ku ko jëfandikoo boo ko jëfandikoo moom lu soobee yàlla bu fekkee yooyu ma lay wax yëpp nekkul ci yow boo ko jëfandikoo rek dama commencé am tawfeex dëgg la waaw kàttan nag dañ koy sàmm dañuy sàmm kàttan dañ koy sàmm suñ ni ñuy sàmmee kàttan waaw ni ñuy sàmmee kàttan yàlla dafa bind yaramu doomu aadama wutal ko nizaam yi nga xam ne dañuy bëgg a sëy benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ci guddi gi kooku kenn mënut a am garabam loolu la mën naa ko rek loolu kooku mu lay nax waaw boobu dafa am nizaam la normalement semaine bi ñaari yoon ba ñetti yoon doy na ci waaye génn guddi nga bëgg ko def ñetti yoon kooku moom gaaw a faatu rek wax ma ne néew kàttan waaye da ngay gaaw a faatu ci ko kéemaan la kon mbokk yi mu ngi noonu dégg ngeen li Serigne Djily wax kër yu bari tas nañ ngir loolu ndax lekk ak naan dong téewul soxna ci kër gi tey tawat la joo xam ne ku mu dal doo ko mën a wax ñu bari koo wóolu rek nga koy wax mbaa koo xam ne doy na la dégg ngeen li ci Serigne Djily wax dal na ñu bari te jamono ji ay ndaw képp lay dal te nit mën naa dund ba am téeméeri at sa borom dimbali ko muy yëg boppam di am kàttan di amitu tànk kon nag loolu day amaana ngay sàmm sa bopp wala nga farlu ci li nga xam ne mooy da ngay jëfandikoo ndem dal na la ci diggante bi nag jokkool ak moom ndax bari na garab yooyu jël yu ne day am effet secondaire Serigne Djily tawat ju ko nuru da di prostate ñu daan gis muy tawati tuur ndox. waaw prostate moom it cër la buy nekk ci nit moo xam ne day nekk ci diggante vessie bi muy almasana ak al ihlil nga xam ne mooy raakool bi jàll la saw mi prostate nag liggéeyam bokk na ci liquide séminal bi nga xam ne day may doole mën yu góor moo tax ñaari kuñ ko dindil rek dootoo am doom prostate moom itamit bari na ñu ma ci dimbali ñoo xam ne kuñ dem ba nga xam ne dañ laa raakool ndax prostate moom boo ñëwee yàlla def na fi garab yi boo ko jëfandikoo léegi te nga am jàmm incha allah. jërëjëf Serigne Djily Abdoul Khadr Ba waaye jërëjëf mbokki téléspectateurs yi yéen ñu ngi doon topp tamit ci njëlbeenu jataay bi ba fi ñuy tëjee wala laxas yëkkati jataay bi dégg ngeen lépp lu fi Serigne Djily leeral faram-fàcce ko dafa doon loo xamante ni nii ay nawaafis yu bari la te mooy bu ci nekk rek fenêtre la boo xam ne bu ñu ko toppee mat na émission kon képp koo xam ne yëg nga sa bopp ci biir kàllaam yi Serigne Djily jëlal sa téléphone nga jokkoo ak moom ci numéro boobu nga xam ne moom ngeen jàkkaarloo ci baar écran bi di 77 78